abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin ilhaadi almakin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi dil xabli almatin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara yéen mbooleem ñi bokkal université bi, waaye di jiital ci nuyoo yi ak ziara yi kilifa kër gi sëriñ Abdullahi Diop Bichri, di ko ñaanal jàmm, waaye itam di teg nuyoo mbooleem waa université bi ci loxol jëwriñ Cheikh Abdul Qadir Fall mu jàllaleel ñu nuyoo bi ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi. kon noo ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp, ñu daal di tàbbi nag ci bindu tay bi. bu ko defee nag mbokk yi dellu siwaat nañ ci suñu jataay bi ñu baaxoo amal, mu di jalsatul ilm, di jataayub xam-xam, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Mame Mor Fall Al Khadimi, ñu di ko amal ay bis ju nekk ci waxtu wi. ñoo ngi tolloon kon ci téereb naxu bi nga xam ne moom la ñuy jàng ci bind bi ñu mujj a jël. ñu ngi doon jàng darsu ajzaul jumlati, mooy xaaji jumla yi. ñu jotoon nag jàng benn xaaj bi, te mooy xaaj bi ci njëkk ci ñetti xaaji jumla yi, mooy li ñuy tuddee lism. al ismu maana tur. ñu xamle woon ni lism nag te mooy tur day séddalikoo ci ñeenti xaaj. maana benn muy li ñuy tuddee ismu saqs, muy turu jëmmu, wala muy turu xayawaan mala, wala muy turu gàncax, wala muy turu woo xam ne maanaa la. kon loolu mooy ñeenti xaaj yi nga xam ne ñoo aju ci lisim. bu ko defee nag ñu ñëw ci bindu tey bi ci xaajub ñaareel bi ci xaaji jumla yi. mu ni naudu danañu dellu kon lil jumali jëm ca jumla ya marratan thaniya, yoonu ñaareel. kon dañuy delluwaat ci jumla ñi jàngoon, delluwaat ci yoonu ñaareel. bu ko defee fa najidu danañu fekk ni anna kulla kalimatin, ndeke bépp baat, minal kalimaati ci baat yi. bu ñu delloo danañu gis ni baat bu nekk ci baat yi nga xam ni moom la ñu jàngoon ci jumla bi, muy baatub rakiba bi firi war na, wa yudaa'ibu ak baatub yudaa'ibu bi firi dana fowak, wa yaxsudu ak baatub yaxsudu bi tekki dana góob, wa taakulu ak baatub taakulu bi tekki dana lekk. mu ni bu ñu xoolee ñeenti baat yépp tadullu dana tegtale ala xusuli fi'lin ci amuk jëf, fii zamanin ci jamono, xaasin ji aji jagoo. nee na boo xoolee ñeenti baat yépp li ñuy tegtale mooy jëf joo xam ni dafa am ci jamono spécial, moom la ñuy tegtale. nga xam ni fa lafzu rakiba, baatub rakiba masalan ci misaal, yadullu dana tegtale ala rukubi ci ak war, fi zamani ca jamono, almaadi ji aji wëy. nga xam ni boo nee rakiba war na, loolu li muy tegtale mooy jëf joo xam ne am na ba noppi. maanaam ki war oto bi wala mu war fas wi def na ko ba noppi. bu taxawee yéegagut, waragut, waaye bu waree ba noppi kon war na, kon def na ko ba noppi. kon baatub rakiba li muy tegtale mooy jëf joo xam ne am na ba noppi. kon loolu la ñuy tudde fi'lu maadi, mooy jëf joo xam ne passé na. wa yudaa'ibu gi tekki dana fowak, yadullu dana tegtale alal mudaa'abati ci ak fo. li muy tegtale kon mooy ak fo am na. nee na Ismaayil mi ngi fo ak muus mi, kon loolu li muy tegtale mooy ak fo mi ngi am. benn fi zamani ca jamono ja, alxaadir ji aji teew, muy waxtu wii may waxee ak yow Ismaayil mi ngi fo ak muusam mi, nga xam ne ñi ngi nekk ñoom ñaar. awil aati, wala waxtu wii di ñëw ci kanam Ismaayil dana fo ak muusam. loolu mooy li ñu tudde nag al fi'lul mudaari'.
moom it mooy jëf joo xam ne dafa teew fi zamanil xaadir aw il mustaqbil mooy ci jamono jii teew mi ngi am wala jamono ji ñëw. waxalumma jarran et cetera mooy naka noonu lay continuer rek. kon daal moo tax mu teg ni walidalika ngir loolu tusamma def na tudde kullu kalimatin bépp baat min hada naw ci gila xeet fi'lan fi'al moo tax bépp baat boo xam ne xeet gii la amee fi'al lañ koy tudde loolu la ñuy tudde fi'al nga xam ni li muy tegtale mooy ñetti baat yi nga xam ni tey jii benn ñetti xeeti jëf yi moo mën a am jëf mooy jëf na jëf ji ba noppi wala waxtu wii may wax ak yow mi ngi jëf-jëf ji wala ca kanam dana ko jëf nga ni faala def na nga xam ni jëf na jëf ji ba noppi wala nga ni yafaalu dana ko jëf kon jëfagu ko wala mi ngi koy jëf waxtu wii wala kon ca kanam dana ko jëf kon ñett yooyu ñoo am nga ni rakiba war na kon war gi moom am na ba noppi kon loolu wëy na passé na wala nga ni yarkubu dana war yarkabu dana war mën naa am kon mi ngi nekk ni di yéeg wala nga ni ca kanam kon dana war kon loolu la ñuy tuddee fi'al nga xam ne moom jëf lay tegtale kon loolu mooy ñaareelu xaaj bi ci xaaji jumla mooy li ñu tuddee fi'al wa inda ta'ammulil jumali thalatha aw thalathi al axira fa settantal wa inda ta'ammulil jumali fa settantal jumla ya al thalathi ya di ñett al axirati ya di way mujj kon buñ settantalee ñetti jumla yu mujj yi najidu danañu fekk ni annal kalimaati ndeke baat ya muy fii baatub fii nga xam ne mi ngi ci biir jumla yi ñu jàngoon wa ala ak baatub ala wa hal ak baatub hal ñetti baat yi ida nutiqa njéem tuddeef na bi kullin ci képp min haaj ñoom waxdahu moom dong ñetti baat yi benn baat boo ci jël moom dong lam yufham deefu dégg la ñel ko maanan am maana kaamilun muy aji mat kon ñetti baat yi bépp baat boo ci jël moom dong kenn du ci mën a dégg dara muy baatub fii wala baatub ala wala baatub hal li ñuy tudde al xuruful jar mooy baat yooyu maanaam doo ci mën a déggee dara li fi ak àndut ci biir ay wax moo tax mu ni wa ida nutiqa njéem tuddeef na bi kullin ci képp min haaj ñoom fii jumlatihi ci biir ab jumlaam nag bu fekkee baat bu ci nekk ci ñetti baat yi muy fii ak ala ak hal dañ koo jël ñu tudd ko ci biir ab jumlaam nag zahara feeñ na maanaahu maanaam kaamilan di aji mat kon bu boobaa maanaam mu mat sëkk nga ci am bu fekkee dañ koo tudd ci biir jumla bi lu mel ni lim ci wax ni yastau an nuuru fil xujrati gi njàngoon ci ginnaaw muy leer gi mi ngi jolli fil xujrati ci biir saal bi gis nga fii googu benn baat la bu beru boo xam ne xaraf la waaye bu duggee ci biir jumla bi day daal di am njariñ waaye boo jëloon baatu fii rek wala ala wala hal bëgg ko jëfandikoo doo ko mën a jariñoo ndax du am maanaa kon bu fekkee da nga ko tàbbal ci biir jumla bi nag da ngay am maanaa mu mat sëkk moo tax mu ni watu sama def na tuddee kullu kalimatin bépp baat nag min hadihi al kalimaati ci la baat athalaathiya di ñett xarfan xarf kon moo tax bépp baat boo xam ni dafa xeetoo ak ñetti baat yi mu tudd moom la ñuy tuddee xarf mooy xaraf mooy baatu fii ak ala ak hal ak yu demee noonu baat yu ci aju rek nga xam ni ñoom la ñuy tuddee al xuruful jar wa bi xurufil xafdi wa hiya min ila wa an wa fii wa rubba wal kaafu ala yooyu yëpp ay xuruful jar la ñuy tuddee muy kaaf ak fii ak hal yooyu yëpp dañu ciy tudd kon baat bépp boo gis muy aw xaraf loolu moom la ñuy tudde xarful jar waaye itam moom dong de su ko mën a jël di ko jariñoo lu dañ ko tabal ci biir jumla kon wa kadhalika nekk noonu kullul kalimaati bépp baat allati ba nga xam ne min hada naw nekk na ci gile xeet kon bépp baat boo xam ne dafa xeetoo nii ñu gis ko mooy li ñuy tudde xaraf rek xaraf boo ko jëlee moom dong du doy faw bala laa aw xarafa mën a jariñ ngir nga mën cee wax la ñu dégg da nga ko tabbal ci biir ab jumla bu ko defee nag ñu ñëw ci tënk bi maanaam qaayida bi li nga xam ne mooy tënk jëmmi dars bi ñu jàngoon bépp bu ko defee mu ne alkalimatu baat salaatatu anwaain ñetti xeet la mu ni baat ñetti xeet la ismun benn mu nekk ab ism wa fi'lun wala mu nekk fi'l li ñuy tudde fi'l wa xarfun ak xaraf kon ñetti xeeti baat yi rek ñoo am ci làkku arab benn day nekk ab ism muy li ñuy tudde lism wala mu nekk li ñuy tudde fi'al wala mu nekk li ñuy tudde aw xaraf kon ñetti xeeti baat yi rek ñoo am ci làkku arab
fal ismu li ñuy tudde ismu nag kullu lafdin mooy bépp baat boo xam ni yu sama def na tudde bii ci moom insaanu nit aw xayawaanun wala ndundat mala aw nabaatun wala gàncax aw jamaadun wala jamaat aw ayu shay'in aaxara wala yeneen i mbir kon lism moom mooy tur mooy bépp baat boo xam ne dañ koy tudde nit muy turu nit wala turu mala wala turu gàncax wala turu jamaat mooy loo xam ni dundut te itam du gàncax wala ayu shay'in aaxara mooy loo xam ni maanaa rek la waaye du jëmm ju ñuy teg loxo lu abstrait la loo xam ne lu mel ni niñ ko misaaloon ci baatub an nasiha bi tekki laabiire wala baatub as safar bi tekki tukki nga xam ne yooyu ay baat lañ yoo xam ne maanaa rek lañ waaye amuñu jëmm bu ko defee kon loolu mooy benn xeet ci ñetti xeeti baat yi wal fi'lu ak li ñu tuddee fi'l mooy jëf mu ni kullu lafdin mooy bépp baat boo xam ne yadul dana tegtale ala xusuli amalin ci amuk jëf fii zamanin ci jamono xaasin ji aji jagoo mu ni fi'l nag mooy bépp baat boo xam ne day tegtale amuk jëf ci jamono juñ jagoo mooy ci jamono spécial nga xam ni dafay wane ni jëf ji day am na ba noppi benn muy jëf ji am na ba wëy ni nga ko waxe woon nga xam ni tey jii ku doon wax nga ni qaala wax na nga xam ni wax ji moom wax na ko ba noppi wala nga ni yaquulu dana wax nga xam ni waxtu wii mi ngi wax wala ci kanam dana wax kon loolu moom la ñuy tuddee fi'l nga xam ni moom la ñuy tuddee al fi'l al mudaari' danañ ci ñëw mu gën a yaatu mooy jëf ji jëf na ko ci jamono bii may wax ak yow mi ngi koy jëf wala dana ko jëf ca kanam bu dee fi'l al maadi moom mooy jëf ji jëf na ko ba noppi ñetteelu xeet bi ci baat mooy alxarf moo tax mu ne wal xarf nag kullu lafdin mooy bépp baat boo xam ni laa yadharu du feeñ maanaahu maanaam kaamilan mbir muy aji mat illa maa gayrihi ndara dafa ànd ak lu dul moom mu ne xaraf nag mooy bépp baat boo xam ni du mën a am maanaam mukk maanaam di feeñ li fi dafa ànd ak beneen baat bu dul moom faw daal balaa mën a am maanaa dafa ànd ak baat beneen bu dul moom loolu la ñuy tuddee maanaa xaraf nga xam ne boo ko jëlee moom dong doo ko mën a jëfandikoo lu dul danga koo tabbal ci biir ab jumla mooy noonu ma ko tuddee woon mooy hal ak an ak ala ak xaraf yu demee noonu balaa nga leen a mën a jëfandikoo rek da nga leen a tàbbal ci biir jumla kon loolu mooy li nga xam ni moo aju tey ci suñu darsu naxwu bu ko defee nag kon mbokk yi ñu daal di dellu si ci suñu binduk ñaareel ñu di ko jël ci téereb Sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim radiallahu anhu bu màgg bii di Mulayyinu Sudur kon ñoo ngi mujjoon a jël bunt bi nga xam ni moo aju ci leeral gi ñu Sëriñ Tuuba doon leeral àdduna nekk gi mu nekk këru gu waraa kon doon ñu ko misaal ci misaal yooyu mu ñu ko misaal yépp kon bunt bu njëkk bi mooy li aju ci ñaari xaaji diine mooy albaabul awwal fi qismay diin Sëriñ Tuuba dafa wax ni i'lam bi anna diina chatraani kama bihi imaamuna al-Ghazali xakama Sëriñ Tuuba nee na i'lam xamal bi anna diina ci ndaka diine chatraani ñaari xaaj la sëriñ bi nee na diine ñaari xaaj la kama niki nga xamee ni xakama nettali na bihi ci moom imaamuna suñu imaam al-Ghazali te mooy al imaamul Ghazali nee na noonu lañu ko al imaamul Ghazali nettalee wan ni ñu ni diine ñaari xaaj la ko séddale mu séddali ko mu ni fa awwalun tarkul manaahi mutlaqa makruhan aw muharraman fa xaqiqa mu ni fa awwalun aji njëkk ja ci xaaji diine tarkul manaahi mooy bàyyi yu ñu tere ya nga xam ni lépp lu suñu borom tere da nga koy bàyyi mutlaqan lu mu mën di doon mboolem tere yi waaye makruhan moo xam tere yi mooy yi nga xam ne suñu borom daf ko sib da nga koy bàyyi aw muharraman wala mooy yi nga xam ne suñu borom daf ko xaraamal da nga koy bàyyi kon loolu mooy benn xaaj bi njëkk ci xaaji diine mooy bàyyi mbooleem tere yi suñu borom yi nga xam ni tere yi moom dañ naan dañuy bàyyi lépp ndigal yi nag moom dañuy jëfe yépp waaye ndigal yi da nga koy jëfe sa kem kàttan waaye tere moom dañuy bàyyi yépp bu ko defee boobu mooy bu njëkk bi mu tekki ni wasaani taatun bi fi'lil jasadi yaqdiruha yaa saaxi kullu ahadi kon mooy li ma junj léegi mu ni wasaani bu ñaareel ba ci xaaji diine yi nag mu ni taatun mooy ak topp bi fi'lil jasadi ci jëfi yaram yi yaqdiruha goog dana ko attan
yaa saax yow sama àndandoo kullu ahadin képp kenn yaa saax yow sama àndandoo. mu ni bu ñaareel ba ci xaaji diine yi nag ginnaaw ba nga bàyyee tere suñu borom yi mooy nag jëfe ndigal yi waaye jëfe ndigal yi ci topp suñu borom ci lim la digal ci jëfi yaram yi niki julli nga xam ne jëfi yaram la niki aj makka nga xam ne ay jëfi yaram la ay xarakaat la ay mouvement yooyu def la niki woor niki yooyu nga xam ne yépp jëfi yaram la mooy xaaju ñaareel bi ci xaaji diine mooy jëfi topp yi. jëfi topp yi nag mu ni danga ciy jëf kem li nga xam ne moom la kenn ku nekk man da ciy jëf kem la mu man la mu àttan ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaaha mooy li ma junji léegi ni tere yi moom dañuy bàyyi yépp waaye ndigal yi moom dañ ciy jëf li ñu man ndax yàlla tegul kenn lu mu mënut nga xam ni léegi nit ki bëgg a julli waaye tawat jàpp ko ba nga xam ni du ko mën a jullee nam ko manee kon bu boobaa dañ koy may comme bu taxawee àndut ak wér moo tax dañ koy may mu toog julli bu mënta toog mu tëddee ak wet ak nu demee noonu nga xam noonu lañ ko woyofale bu dee koor dafa ñëw nga xam ne amutug wér nga xam ni bu boobaa woor daf koy wàcc nga xam ne bis boobu nga xam ne ci la yëg ak wéradi wala diirub weer wi li mu koy yëg lépp sax koor daf koy wàcc nga xam ne bu ko defee bu weer wi weesoo mu daal di fay bor yi nga xam ne kon daal ndigal yi da nga ciy jëfee sa kem kattan li nga man noonu la ñu ko suñu borom sante kon nee na loolu mooy xaajub ñaareel bi ci xaaji diine. sëriñ bi teg ci ni lakinnama al awalu ajaza al wara illa al muhaqiqina safwat al bara mu ni lakinnama al awalu waaye aji njëkk ja mooy xaaj bu njëkk bi moom ajaza lottal na alwara mbindeef yépp mu ni xaaj bu njëkk bi moom mbindeef yépp dañ cee lott muy bàyyi tere yi niñ koy waxee nag di wax ni bàyyi tere jëfe ndigal moo gën a yomb bàyyi tere jëfe ndigal moo gën a yomb bàyyi tere moo tax mu ni bu njëkk bi te mooy bàyyi tere moom daa mel ni mbindeef yépp dañ cee lott mooy dañ koo tëlee illa al muhaqiqina ba mu des ndare way dëggal yi ñi nga xam ne dañoo dëggal seen gëm ci seen diggante ak seen boroom waaye wéral seen pas-pas ci seen diggante ak seen boroom ba nga xam ni ñu ngi góorgóorlu ci leen suñu boroom di tere lépp ñu di ko bàyyi mu ni kurut ñoom day bàyyi tere yi moom tënd la al muhaqiqina ñi nga xam ne ñoom safootal bara ñooy tànnee fi mbindee fi ñoom daal ñooy ñi nga xam ne moom li suñu borom di tere ñu ngi koy bàyyi waaye kurut ñoom moom ñaare lottu nga ci bàyyi tere yi moo tax mu ne min ajli da qaala rasulul mustafa salla alayhi rabbuhu kama stafa moo tax mu ne min ajli da ngir lii qaala wax na ar rasulu yonente ba al mustafa ba di buñ tànn sallallahu alayhi wa sallam mu ne salla yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom rabbuhu boromam kama stafa niki mu ko tànnee moo tax nee na jafe gu mu jafe moom bàyyi tere moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna al muhajira alladi qad hajara su'an min al ardi allati fi hajara ni inna al muhajira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni al muhajiru man hajara ma naha allahu anhu xadis boobu lay firi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kii gàddaay dëgg du ki nga xam ne moo jóge ci ab dëkk gedd dëkk booba dem ci beneen dëkk ñu tuddi ni gàddaay na waaye gàddaay dëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki ko def mooy ki nga xam ni dafa gàddaay ci lépp lu suñu borom tere nee na kooku mooy ki gàddaay Sëriñ Tuubaa nag moom lay wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni innal muhaajira ndaka aji gàddaay alladi mooy ka nga xam ni qad haajara gàddaay na su an lu ñaaw kon ki gàddaay dëgg mooy ki gàddaay li suñu borom di tere su an lu ñaaw minal ardi bàyyi ko ca suuf sa allati la nga xam ni jaraa daw na fiihaa ci moom mooy xew na fa kon ki gàddaay dëgg mooy ki nga xam ni moo fekk ñaawteef di ak mooy di xew ci suuf ñaawteef googi ak mooy googi di am ca suuf soosee tax mu gàddaay suuf soosee tuxu dem ci seneen suuf nee na kooku moo gàddaay wa qaala aydan innama al mujahidu man nafsahu maa al hawa yujahidu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey moo wax ni wa qaala wax na aydan ba tey ni inna al mujahidu naka aji jihaad man mooy ka nga xam ni yujahidu dana jihaad ak nafsahu bakkanam maa al hawa ànd ak bànnee xam nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ba tey ni kii jihaad dëgg daal mooy ki nga xam ni day jihaad ak bakkanam ci di ko tere li nga xam ni moom la ko suñu borom tere nga xam ni day not bakkanam ci lu dul muy tàbbi ci ay moy waaye itam jihaad ak bànneexam ba nga xam ni itam du topp bànneexam ci li ko suñu borom di tere kooku mooy ki nga xam ni itam moo jihaad kon daal ki gàddaay dëgg du ki laxas bàyyi ko ci dëkk dem beneen dëkk
waaye ki gàddaay dëgg mooy ki gàddaay li suñu borom di tere. kii jihaad dëgg nekkul ni mooy kii yori jaasi ak i xeej tàbbi ci biir noonu di rayante waaye kii jihaad dëgg itam mooy ki nga xam ne mooy jihaad ak bakkanam ak bànneexam kon kooku mooy itam mooy ki jihaad. mu tekke ni watruk sabila al aghbiyaa il mu'tadin wasluk sabila al adkiyaa il muhtadin. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni watruk bàyyil sabila al aghbiyaa yoonu way bew ya al mu'tadina ña di way jalgati nee na nga bàyyi yoonu gaa yi nga xam ni dañuy jalgati ay jalgati kat lañ mooy dañuy moy ndigali suñu borom yi waaye itam ay bewkat lañ dañoo bew topp seen bakkan. waaye wasluk soobul nag sabilal adkiya yi yoonu way ñaw ya mooy ni nga xam ne nit ñu am xel lañ yor wañu jaar na nga jaar ca yoon woowa. al muhtadina ña di way gindiku nga xam ne suñu borom leen gindil boppam ñu tege ci yoonu siraatal mustaqim wa suñu borom bëgg ci di topp ndigali suñu borom yi seen kem kàttan li suñu borom di tere moom ñu fas yéene ba kenn du leen ca seen. Sëriñ Tuubaa nee na jéem a la topp yoon woowu gaa ñooñu jaar te bàyyi yoon way jalgati ñi nga xam ne ñoom dañoo dëng. mu tekke ni halanta taasillaha bil jawaarixi xatta taxuuda abxura al qabaixi. Sëriñ Tuubaa nee na hal anta ndax yow taasi da nga mooy allah yàlla bil jawaarixi ci cër ya ndax da ngay mooy suñu borom ci cër yi mu la jox xatta taxuuda ba da nga xuus abxural qabaixi géeji mbonte yi nga xam ne da ngay mujj di xuus ci géeji mbonte yi ci mooy suñu borom ci sa ay cër. mu mel ni xamoo ni wahiya minhu nicmatun alayka jacalaha wadiatan ladayka. mu ni wahiya moom cër yooyu la suñu borom jox nga di ko ci mooy nicmatun ab xéewal la goo xam ni jacalaha def na ko minhu ci moom alayka ci yow. nee na cër yooyu la suñu borom defal xanaa xamoo ni cër yooyu xéewal la ci yow xéewal la gu la suñu borom xéewale waaye wadiatan dénkaan la day ka fi yow. kon cër yi la suñu borom defal da nga koo war a jàppe muy ak xéewal nga di ko sant suñu borom ci xéewal gi mu la xéewale nekke bu la suñu borom xéewale woon xéewaleek alal mbaa mu xéewale la xéewalu xam-xam mbaa mu xéewale la xéewal goo xam ne ku ko suñu borom defal mu xam ne lii xéewal la na nga ko ca sante. nee na sa cër yi itam na nga ko sante noonu suñu borom te xam ni li tax nga war a jàppe cër yi muy xéewal mooy am na ñeneen ñu ko amut. bu la suñu borom bindee nga judduwaale ay bët am na ñoo xam ne ba ñuy judd suñu borom dafa dogal judduwaale wu ñu ay bët. am na ci ñoo xam ne ba ñuy judd suñu borom judduwut ñu indaale ay cër yu mat maanaam du ay cër yu mat ci ay tànk wala ay loxo wala yeneen. yow nag suñu borom defal la nga juddu mu may la ay cër yu mat sëkk te xañ ko ñeneen. kon xañ googu mu ko xañ ñeneen ci nga war a xamee ni kon ndekete lii ak xéwal la gu la suñu borom defal ba tax nga war caa jaaree jéem a téye cër yi ci mooy suñu borom. mu tekke ni laa tastain bi nicmatillahi ala isyaanihi id daaka kufrun qad jala. Sëriñ Tuubaa ni laa tastain bul sàkkoo dimbalikoo mukk bi nicmatillahi ci xéwalu yàlla gii mu la defal ala isyaanihi ci mooy ko. xéwal gii la suñu borom defal te mooy cër yi mu la jox te xañ ko ñeneen bul ci sàkkoo dimbaliku mukk di ci dimbalikoo ak mooy suñu borom. id ngir daaka loolii kufrun ak weddi la goo xam ne xat jala feeñ na. Sëriñ Tuubaa nee na loolu bu boobaa day dal di nuru ak weddi suñu borom ndax xéwal gii la yàlla defal da nga ko cee war a sant ndax ku santut rek da ngaa xarab te da ngaa weddi. kon sant suñu borom ci cër yim la defal nga war a def waaye soo ko ci moyee rek kon day mel ni yow da ngaa xarab suñu borom da nga koo ñàkk sant te boobaa ak weddi yàlla lay daal di tudd. kon loolu mooy bind bi nga xam ni moom la ñu doon jël ci téereb Sëriñ Tuubaa bu am solo bii di almulayyinu sudur. kon xam naa ñoo ngi tënk foofu waxtaan wi di jégaluwaat bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooy teewlu suñuy kaddu di ñaan suñu borom nangul ñu lépp rek. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.